dara xamul lii de ci bakkan fekk say bakkan fekk la bokk. daal di ci bakkan fekk yi la bokk. dañ ko mag a fekk. ñu nekk moom xam nañ ne moom sëñ bi ak jéem rek waaye xam nga ko. waaye benn la ba waaw kay. waaw moom Mor Xaaba dafa jege te jàngalekat la yor dafa daara lépp mën nga ko sant suñu cant bopp boo xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem ci baax ak ñu baax ba bu ñu yëkkatee liggéey bu rëy bii dugal ñu ci ndax suñu borom nangu la ba noppi defal ko ba noppi kon nag ku see nekk ku ñu taw fi xel bi mën caa laal sama loolu la dimbal la waaye borom ñaan ko borom bi subhanahu wa taala tamay la ci jamono toll nag liggéey bi toll waaye di ko kañ ñu ko defee ndax baatu kañ man def naa ko dégg waaye ci moom laa koy dégg nee na jàmbaar des koy kañ waaw moom sax man dugg naa ne jàmbaar di am mbégte itam ci tànk yi ngeen di dox si ndax loolu day wane rek yaatu na biir si xam bokk na li tax suñu xol sedd bi ko sant bu ñu wéetee di soññeente di ko wax dañ naan liggéey bii ni mu baree ñu ko mën a yor jëmatu sax mu dul machine boo doon yoonu murit bu ne sëñ na laa liggéey waaye borom xam-xam bu nekk ci àdduna bi yëpp bu nekk itam mënoon na laa tànn liggéey la ci liggéey kon ku am taw fexe tànn daal ci sa bopp doon ak cant waaye sax moom ba yéen boo xam doomu aadama rek la yàlla dimbale muy fàtte ak di woyofal waaye kon nit du gàtt ndax bu ko yëkkatee yaakaar yëpp dafa yeesaat ñëpp fëx wut si ko ànd ak moom ci liggéey ñëpp rek ku nekk nag ak wet da nga mën ñaa am xalaat yoo xam waaye borom xam-xam li sëriñ bi leen daal doon basi macha allah toll ci attaque ñu jaar ci daal ñëpp xam nañ xarwaa te li ñu weesu dañ koy mokk ñi nga xam ne indi woon nañu fi àndi yu xaw a sori moom ñu ci wàcc kenn xam nañu toll waaye dañu doon xawoon na sori moo tax loola ñu jàpp rek am mott am def sax ñu fi mokk waaye dafa fekk ñu sori woon kër yooyu bu joxe ko da ci am ñu indi woon ñu xam ne mokk nañ ba noppi bëri ko ñoom ñoo nekk ci média bi toll ci juróom am ci yoo xam ne seen àndi ba ay sori woon waaye nga xam ne moo leen dara doon basi yéen wala ma juróomi téeméer bi ñu topp loolu juróomi téeméer am na ci ñoo xam naka noonu it xeeti njàng yi fi tàmm am na ñoo xam université yi yàgg sa ko tàmm te nag ak wet da nga mën ñi am xalaat yu rafet waaye borom xam-xam ña am yéene yu rafet ci seen yéene waaye ña ko ñaanal waaye ñi nga xam ne itam am nañ dërëm ña am ñaar dërëm ba toll si ñi nga xam ne yàlla may na leen ko ñëpp rek dañu ànd kenn ku nekk fa nga mën loolu moom moo war a liggéey bi yegg si fii ci ndax bu fekkoon ne ni ak lu baax ci xam-xam ñu organisé planifié di ko doxal kon liggéey bi ñu war a toll ci xëy na ay terrassement ay tàmbale tabax te bëgg yàlla dogalee ak lii di ñëw ñi njëkk am licence tey ñu génn alhamdulilah macha allah tay licence professionnelle lay alhamdulilah ñi nga xam ne itam ñoo fi dale woon baas yi li ñuy waaj a doon tabaski am na ci ñu amoon ñaar fukki xisb ak juróom nga xam ne seen beneen daal doon baas yi macha allah toll ci attaque ba mën nañ ko jëfandikoo macha allah baax
boobu moom daara jooju mooy ci ñu ànd liggéey bi incha allah taala lépp bëgg rek moom wàlla bi mel na liggéey bi daal mu doon itam faro ci fii ndax fii ne ñu ngi tàmbalee xalaat bi ñu nekk fii ci ay daara mbind mu njëkk ma rek matoon na juróom-ñetti ci teewul fii ne bu ñu ko ubbiwaatoon lu topp loolu dana bind ñun ñëpp kay xam naa bi ba set ñu laaj bi waaw ñaari ay bis yow ñu tëj plateforme bi loolu ñetti junni te ñun booba plateforme bi moom ñaar téeméer lañ ci waxoon laaj ñaar téeméer ak juróom-ñetti junni bi ñu defee plateforme pour dong yi wala ñi ma ko alxuraan am na ñu ma jot ñett rek laaj tànn dugal leen ci plateforme bi te dese naa fii ne dem ci ñetti fan defe naa la de buñ ko bëgg léegi ñu ngi ci 703 bi ci guddi 703